Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen baalu xaqate di leen baal tey ñaan yàlla saa borom mu baax mu tedd mi mu boole nu baal te mu jéggal nu mbooleem sunuy rëcc rëcc yépp darajay Ahmadu xasaayid yi. ñu fas yéene ñëw liggéeyal as Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daayira tasawudu sixaar bu Sanjindi ba ca Saalum. ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na yéex nii dana jublu ne annahu naka moom yaamur ko danga la digal bi an tuhdiya ci ngay joxe hadiya ilaa sayqika jëm ci sa sëriñ bi maa ca la nga xam ne istatanta man nga ko wa in xalla ak donte day lu néew wa an tataxara ak ngay natale maanaam ngay gëstoo ko seet maa lépp loo xam ne raaytahoo gisoon nga ko yemilu muy jàng ilahi jëm ci moom fii kulli amrin ci mépp mbir wa an tajtahida ak ngay farlu fii isaalihi ci ak àggaleem wa an tahtarima ak ngay wor maal jamiha mutaxallixaatihi mboolem ñu aju ca moom min ahlin ci ñoñ wa habidin ak ay jaam wa xayrihim ak ñu dul ñoom laxallahu ndax lee moom an yansura dana xool ilayka jëm ci yow nasarata mahabbatin xoolub cofeel yuxniika boobu dana la doylu loo bi xaaca moom mawlaaka sa boroom bim ñëwee ci sara bi nag mu njëkka sara la dellu ci sëriñub tarbiya ba ne la dama lay dénk sëriñ bu lay teete ci yoonu yàlla lépp loo am rek jox ko hadiya lum néew néew bul ko xeeb ndax yàlla xeebut te yàlla tax ngay def. sëriñ ba itam du xeeb ndigam yàlla tax muy nangu mu ne itam ngay jéem a dàkkaafu ak bëggam di gëstu di jéem a xam lu mu bëgg rekk ba man ko caa taxawal loolu nay sa yitte bu baax a baax. nee na ngay farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg bañ a bàyyi te àggul di fonk ko ormaal mbooleem ñu aju ci moom ñoom ñépp muy soxnaam muy doomam muy mbokkam bu dee jamono yi jaam amee sax ay jaamam ak sax say mbokki taalibe ñépp rek nga fonk leen ngir seet sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal. loolu boo ko defee nee na mën na xam mu xool la xoolub cofeel xool la xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay jaaree sa aajo faju faaw doo sonnati mukk ci àdduna mbaa ci àllaaxira fa inna bi qadri ijlaalil aalimi naka ci kem màggalug aji xam ja yëkkoonu lay nekkee intifaahal mutaallimi njëriñuk aji xam lu ja. waqad qiila waxeef na ne araadana gis xaqa muallimin xaqi aji jàngale aw jabal asiyaa i mu gën a war ci mbooleem yëf yi wa akada huutey ngën jaa feddalikoom xaqan ci xaqa ala kulli muslimin war bépp julit faqad xaqa yeyoona an yuhda bu dee fi hadiyaal ilayhi jëm ci moom karamatan ngir tiranga alfu dirhamin junnee dërëm bi taalimi harfin ci jàngaleek aw xaraf waahidin wu di wenn. lam waxoon ci sëriñ bu lay jàngal moom la baamu ne la sëriñ bu lay jàngal xam-xam nanga ko fonkee rekk noo la sa njëriñal xam-xam ak sa barkeeb xam-xam di toll. mu ne am na sax ku waxoon ci ñaari wëy ne gis naa ne daal jox sëriñ bu lay jàngal àqa fonk ko moo gën a far lépp moo féete kaw lépp lu jullit bi war a fonk ko sonnee daal la sa jiitu mooy fonk ak jox xàqa sëriñ ba nga xam ne moo koy jàngal mu ne yeyoone wenn xaraf wum la jàngal rekk nga jox ko ci hadiya junnee dërëm day wane ne mënoo koo fay rekk lu baax lam la xamal donte wenn xaraf la itam rekk lang ko ca war a jox ci alali àdduna ji kenn xamul nu mu toll boo ko joxoon ci xaraf wu ne ab junne itam taxul nga jox ko aqaam. xataa laqad qiila waxeef na ne innahu naka moom muqaddamun lu ñu jiital la ala xaqi waalidi ci xaqi waajur kama xaale ni ki waxee bahdahum ñeel leen ci ñoom ne uqaddimu danaa jiital ustaas yi sama utaas ala xaqi waalidi ci xaqi sama waajur wa in kaana ak doonte nekkoon na lii di ma ñexel fil waalidi ca waajur wa albirru mbaax ga wal lutfu ak ñeewante ga fa hësaa kii marabbir ruuhi moo di aji yar ruuga war ruuhu te ruuga jawharun wurus la
waxësaa kii murabbil jismi moo di aji yar yaram wi waxuwa te moom yaram wi sadafun kem aw xor la lëxoo ñeel ko. sëriñ bi mu ne ñenn ñi àgg nañ ci ne ni mu war a fonkee sëriñ bi koy jàngal sax moo raw nam war a fonkee waajuram muy baayam ba ko jur. ba am na ku wax ci ñaari woy ne man de fonk naa sama baay waaye li ma koy fonk ki may jàngal laa gën a fonk. xam naa ne nag sama baay moom lu ne defal na ma ko yërmandeem ci man àgg na fu ne sama lépp itam moo ko gàddu waaye teewul daal ki may jàngal laay jiital na ma koy fonkee duma ko fonkee saa waajur. ñu ne ko lu tax mu ne waajur wi sama yaram wi rekk lay toppatoo di ma jox may lekk di ma jox may naan aka fatu su ma wéradee mu faj ma waaye yaram wi moom ak dundam yàggul ndax fii ci àdduna rekk la dunduk yaram wi yem lépp day soppeeku waat suuf nam bàyyee ko woon ci suuf. ki may jàngal nag moom sama ruu lay defar moom lay yar te ruu gi bu ëllëgee ci lay amee texe kon nag ki ma defaral li nga xam ne bu xasee defaru ma am texe tey ak ëllëg moom laa war a gën a fonk ci ki nga xam ne taxawu na ma sax waaye lim may sàmmal moom fii rekk lay yem du ko weesu. fa ku nekkal bayna yadayhi ci diggante yaari loxoom kal mayiti ni ki ab néew bayna yaday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja awil ahma wala aw gumba fii tariqin ci aw yoon wasatal baari ci diggi géej maa qaidihi ànd ak aji womatam kama xiile ni ki waxee feene wa in saahada ndéem dimbali na la al maqdur dogal ba aw saaqaka wala màng la maanaam jiital la almuna mébét ya wala mébét la ilaa sayqi xaqin jëm ci sëriñu dëgg baari hoon koo xam ne moom dee aji raw la fil xaqiqati ci xaqiqa muy tasawuf foqum jogal taxaw temm fii xawaahu ci bànneexam maanaam ci bëgg-bëggam watta bi ta nga topp li mulaa dihi ñeel na meelam wa dëx ta nga bàyyi kullama lépp loo xam ne kunta nekkoon nga tusaaniho di ko def min xablu ca bu njëkka wakkun nekkal xendahu fa moom kal mayiti niki ab néew xenda mu xasilin faaji sangam ja yuqallibuhu dana ko wëlbatee masa la ko soob waxuwa te mbir moom mutaawixoon aji topp la ko. li mujj a wax nii ma nga dellu ca sëriñub tarbiya ba ki lay teete ci yoonu yàlla ba ci ñaari wëyee nga weesu sax te ñu delloo woon ko ci sëriñ bay jàngale nam delloo ci sëriñ bi wane yoonu yàlla moo raw ndax sëriñ bi wane yoonu yàlla moom na muy defaree nit ki ba mu texetee ak ëllëg kay jàngale jegewut koo man xaw nañoo wuutee lool ci mbir yu bëree bëri moo tax ñu ne woon bu ñu indee fii saraa bi moom dafa tegaloo wut bu fekkoon ne saraa bi lépp lu ci sëriñu tarbiya ba moom dañ koo sësale la sëriñu jàngale moom ñu sësale ko lay gën a neex a jàpp waaye taxul nag dara jafe ci lépp yoo mën a dégg leer na nàññi kon lim daanelee mooy sëriñ bu lay teete ci yoonu yàlla danga koy jox sa lépp bàyyee ko sa lépp fu mu la jëmale rekk nga jëm fa bul am sa taamuk bopp dangay mel ni néew boobu nga xam ne dañ koo tëral am ku koy sang ka koy sang rekk moo koy wëlbatee na mu bëggee wala gumba goo xam ne daa am ku koy womat ñu aw ci biirum ndox mu mel ni ñu nekk ci biirum géej ka koy womat fu mu ko jëmale rekk fa lay jëm xalaatuta juyoog moom ci genn wet sëriñ bu lay teete ci yoonu yàlla noon rekk nga war a mel ak moom mu ne am na ku waxoon ci ñetti wëy ne su la dogalub yàlla dimbalee womat la ba nga àgg ci sëriñ boo xam ne ku mat ab sëriñ la bu mën a àggalee ca yàlla kon dee dangay taxaw temm ci lum la jëmale rekk nga jëm ca bul bëggati dara bëggal rekk la mu bëgg lépp loo jàppoon bàyyi ko lépp lum lay defloo nga taxaw temm ci def ko lum lay bàyyiloo nga taxaw temm ci bàyyi ko mel ni rekk néew ak ka koy sang nga xam ne ka koy sang moo koy wëlbatee na mu bëggee waaye moom néew ba du taamu ne nii lañ may wëlbatee nii lañ may sangee wasalaamu ala man ittabaal huda jërë ngeen jëf